bu fekkee ni Sénégal ngeen dëkk boo leen pare seetaan vidéo bi di ngeen bàyyi jënd lekku mbedd ndaxte yenn saay am na lu si def. tam gars yi tey moom andil naa ne histoire abonné bu garaaw xalaat leen chaque jour ngeen di jënd añ wala reer ci benn meer ba benn jour ngeen découvrir ni am na lu muy def si lekk bi. du ma la wax lu bëri peut-être gis ngeen titre bi war ngeen comprendre kon boog benn affaire laa di wax aimé leen ngeen abonné wu ma ne leen benn affaire bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Iso story. ok histoire abonné bi nag mën naa ne du moom moo dund directement mais yaayam la mais fekkee na ko léegi nag moom mu ngi expliqué ni mu ngi dëkk ci benn koñ boole xamante ni marché bi la jaaxaarloo léegi foofu noonu am na benn restaurant bu mag te en plus ma précisé leen benn affaire ne restaurant bi yàgg na trop depuis bu mu juddoo fa la ko fekk mais ma joxe leen beneen détail bu gën a importance nee na histoire bi 2006 la xewee te temps yooyu noonu xale bu ndaw la woon mu ngi am ay côté 11 ans et quelque léegi nag calculer leen heure yi actuellement ñaata at la am nee na jamono jooju noonu restaurant boobu noonu comme ni ma leen ko waxee yàgg na trop balaa moo judd fa la ko fekk ñëpp a xam ku fay jaay mu ngi tudd Mère Thiaba. Mère Thiaba nag nekk na nit koo la xamante ni d'après abonné bi lu mu ñu expliqué nekk na nit ku baax amul benn problème waa marché bi ñoom ñëpp si moom lañuy jëndee nee na moom sax daanaka temps yooyu noonu fekkante ni maamu daa doon dund à chaque fois presque samedi wala dimanche yi moom la ñuy yónni mu dem jënd si Mère Thiaba nee na xam na ko bu baax daanaka sax yenn saa yi mère bi da ko doon yónni mais ndaxte am na benn mais fii la ñuy nekk histoire bi mënul neexee noonu nee na dafa doon dégg ay wax yu sew surtout nag seen kër fii laa leen joxee benn détail bu gënoon importance moom nee na propre yaayam yor na restaurant mais restaurant bi nekkul côté yooyu noonu beneen côté la nekk nee na daa doon dégg seen kër gars yi naan mais marché bi affaire bi bizarre na de Thiaba rek moo fi nekk mais fii nii waroon na am beneen mooy restaurant ñoom ñëpp si benn nit léegi nag à chaque fois daa doon dégg wax yooyu noonu maamam di naan yaay ji na fi tijji benn restaurant à chaque fois da nga doon dégg mooy wax yooyu noonu rek waaye problème bi mooy yaay ji sawareewul noonu loolu tax à chaque fois da lañ doon tontu mu ne bàyyi ma concentré sama restaurant bee rek peut-être après dinaa fa ñëw nee na à chaque fois gars yi nag dañ ko doon insister ñu naan saa yi ñëwal fii nii yaay ji nag di bañ mu ne mu dem ba benn moment presque affaire bi war na mat ay mois wala ay at benn moment rek yaay ji restaurant am commencé am client yu bëri ci la nag benn xaritam kooku xaw ma courtier lay tout ça waa ji nag si la ñëwee moo si yaay ji mu ne ko de ci biir marché bi am na benn place bu libre mais mën nga ñëw foofu jaay ndaxte marché bi rek Thiaba rek moo fa nekk moom mënul jaay mooy ñu fay liggéey yëpp yaay ji nag ci la commencé di hésiter ba si am muy xalaat ba benn moment rek mu ne peut-être war naa tijjaan mooy benn restaurant ndaxte fii nii moo gën a jege nag yaay ji noonu la programmé pour tijji fa restaurant mais côté Thiaba ñu ñëwaat fa abonné bi nag mu ngi expliqué mu ne Mère Thiaba d'après moom lu mu ko xamee depuis lu yàgg moom rek moo nekk moo ci biir marché bi gars yi si moom lay jëndee te en plus du añ rek lay jaay day jaay añ ngoon day jaay reer lay jaay loolu mooy à chaque fois foofu rek la koy gis mais am na benn problème gars yi xamuñ fu mu dëkk moom ñoom seen kër personnellement xamuñ fu ñu dëkk te en plus mooy jamono yooyu noonu comme que yaayam dafa doon tijjee tout ça moom yëg na ko mu commencé di ko wax xaritam yi te nag benn jour mu dem si kër xaritam mu ne sama yaay de day ñëw tijji mooy restaurant si marché bi rek yaay ji ci la taxaw yi hésité mooy yaay xarit boobu noonu xaritam bi toog rek mu ne sa yaay mu ne baa ngóor la léegi abonné moom nee na fekkante xale la woon mais yaay kooku noonu commencé di waxtaan ak mooy foofu noonu benn si seen waa famille da mu ne kii de yaayam ne dafay tijji te xanaa yëgul ni foofu noonu si biir marché bi bépp jaaykatu lekk bu fa tijji day daanu xanaa yaay ji yëgul loolu moom la neen bu mu déggee loolu jëlewu ko noonu mun en tout cas xale la woon en bref nee na noonu la demee yoonam wax ji waxu ko saa yaayam quelques mois après yaay ji defar na leen ba benn jour foofu noonu la war a lancé wu maanaam ba mooy jour ouverture bi mu ne jour ouverture bi nag yaay ji dafa def mooy repas gratuit maanaam daa tijji waa marché bi yëpp ñëw mu ne premier jour bi moom bu mu tijjee ay samedi la woon moo ngi fàttaliku mu ne bu ko tijjee rek presque matinal bi xalaat leen kan moo njëkkee ñëw nuyu ko Mère Thiaba moom nag mu ne yaayam bu mu gisee loolu mu kontaan mu ne kii nii jàppee ma concurrent looloo tax mooy Mère Thiaba bu mu ñëwee waxtaan ak moom commencé di ko jox ay conseils mu ne mère bu mu defee loolu ba journée bi jàlle mu ñëw na wax ko waa famille bi mu ne Thiaba de nit ku baax la tey la ko gën a confirmer ndaxte bu mu ñëwee jàppee ma noonu en plus jox na ma ay conseils yu bëri waa gàlle bi ñu kontaan si surtout mu ne maam ji
maam ji nag ne caba moom baax rek lañ ko xamee. jour boobu noonu ci lendemain bi exactement yaay ji dem na mooy préparé wu mooy pour tijji affaire yi fekkante ni nee na moment yooyu noonu yaay ji moo ko raconté moom fekkeewul moment yooyu noonu mu ngi ànd ak mooy benn tantam mooy rakku yaayam ñoo ngi dem tijjee tout ça neen bu ñu tijjee rek kala yi njëkk a gis encore une fois mère Caba taxaw rek ci la woowee yaay ji ñuy waxtaan rek nag encore une fois mu naan mu ko jox ay conseil daal di ko jox ay conseil nii nga war def nii nga war def en plus waa marché bi et tout ça en plus yaay ji gën a kontaan yaay ji bu mu déggee loolu mooy gën a kontaan gën a motivé wu mais mooy rakk yaay ji bu fa taxawoon après mooy bu mu ko raconté ñu ñëw si gaal bi moom nag moo ko précisé yaay mu ne yaayam nekk nit ko nga xamante ni nekkul nit ku ñaaw njor yaay ji à chaque fois lu baax rek lay gis si lépp mais rakk ji ci lay expliqué mu ne Caba de bu mu ñëwee reetaanoo mi comme si da ko doon forcé mu ne kii est-ce que wóor na mais yaay ji da ko ne yow bàyyi li ngay wax waaye en plus moom tamit maam ji ne non Caba moom melul noonu. nag gars yi yéen a ngi commencé sentir yi da ngay sentir affaire bi mu ngi ñëw mais bon ñu continuer dina nee na jour boobu noonu mooy premier jour bi ñu tijji mooy ñu maye deuxième jour bi ñu ñëw jaay normalement amuñu benn problème léegi nag troisième jour bu ñu ñëwee tat encore une fois mère bi ñëwaan na mais mu dem ba mooy yaay ji comment naan Caba moom heure dafa sawar rek ba léegi amul benn alerte nee na jour boobu nag bu mu jaayee ba yaay ji waaj a wàcc ci la benn paa ñëwee si moom paa bi dafa yor quincaillerie si marché bi mu ñëwee si moom tàkk ci la ko ne mais yow da nga war a moytu Caba moom nag bu mu déggee loolu mu ne paa bi da ko doon comme ça moom paa bi day war a rombante rek genre à part nuyoo sekk ñu lu bëri mais paa bi ñëw di ko jox ay conseils yu mel noonu mu ne ko da nga war a moytu Caba ndaxte mooy lu muy togg nii du diwlin rek wax ji la signifié comme ñun nii heure yi ñun comprendre la lay signifié yaay tamit ne moment yooyu nag comprendre mu ne lan mooy lu muy togg du diwlin rek la koy toggee mu ne paa bi affaire bi xaw a vague laajte na paa bi mais paa bi dem yoonam ok après loolu jour boobu noonu yaay ji xaw a jaaxle mu ñëw wax ko waa gaale bi paa bi mooy loolu ñoom ñëpp ñu fàtte ko. bref après loolu ay semaine jàll na abonné bi moo ngi raconté lépp ça passé à merveille clients yi ñoo ngi ñëw normalement ba benn moment rek ci la commencé am problème surtout mooy ci biir magasin muy commencé di remarquer ay détails maanaam bu ñëwee matinal bi tijji day gis ni mooy affaire yi emplacement mooy table yi nuy tegoo mooy bagage yi nuy tegoo et tout ça du même emplacement maanaam dañ ko bouger te loolu yàgg jaaxal mooy yaay ji ndaxte foofu noonu am na ñu muy liggéeyal ci la leen laajee mu ne fii nii xanaa yéenay déplacé lii ndaxte nee na des fois du moom moo koy tëj gars yi neen non mu ne ndaxte presque chaque affaire da am fu war a tegu te en plus dañ koy raxas ba mu set mais bon mu ne peut-être mooy guddi si day sonn rek bu ñëwee matinal du fàttaliku affaire ñuy tegoo neen loolu dara mais mu remarqué yeneen affaire yu doy waar première bi mooy nee na moom balaa moo dem day raxas foofu yónnee ba mu set te en plus sax am na ñoo xamante dañuy defar spécialement pour loolu la te nee na elle est sûre et certain mooy yaay ji balaa ñooñu di dem dañuy defar foofu noonu yëpp dañ koy raxas ba mu set te foofu noonu ay karo la mais affaire bu doy waar bi mooy lan dafa commencé di remarquer ay empreinte dàll ci karo bi comme si nit daa dëgg suuf ñëw dëgg mooy si karo bu tooy bi xam ngeen ni day am mooy benn empreinte day takk daal mais empreinte yi du empreinte yoo la xamante daa visible à 100% il faut nga sëgg nga gis ko mu ne di xaw na doy waar affaire di dem chaque jour presque day ñëw fekk mooy foofu noonu ñu takkal ko à chaque fois mbana bu mag bu muy toggee day am benn affaire bu ñuul bu si nekk dañuy xoos ba sonn chaque suba teel noonu lay mel moom nag comprendre ne nag ci la commencé naan léegi takk leen ko ak benn morceau mais même buñ ko defee noonu ñu takk ko ak morceau buñ ko tijjee day am affaire bu ñuul boobu noonu moom affaire comment di ko jaaxal mu ne lii ban genre animal moo ko mën a def ndax ci moom loolu la jàpp ne forcément am na lu nekk ci biir soit benn insecte la wala animal la loolu moo koy def bu commencé jël ay produits di def ci biir dara chaque jour bu ñëwee day fekk mooy mbana bi ci biir ñuul beneen détail bu gën a am importance yaay abonné bi bu mu doon tijji restaurant bi ci ay suba mu ñëw fekk fa ay nen yuy toj bu mu gisee loolu xelam yóbbu na ko ci benn affaire mu moytu affaire bi tijji waaye bu mu tijjee ba mu dugg ci biir ci la gisee benn leket bu toj am benn affaire bu ñuul kuk comme genre benn ndox tuuru foofu noonu yëpp instant yi bu mu gisee loolu tiitaange ci la ko jàppee mais kan moo mën a dugg foofu noonu teg fa leket bi instant yi comprendre nee na am na ko koy jéem a liggéey si saa si yaay ji
jël lépp raxas ko defar lépp waxu ko kenn si waa gaale bi après da ngay gis mooy après la koy raconter mais si saa si daanee bëggul tiital waa famille am bëggul tiital mooy ñu fay liggéey waxu ko kenn nee na quelques jours après fekkante ni moo ngi gis affaire yu doy waar yi benn jour fekkante ni wàcc na ko ay côté 21h 22h nee na ndaxte fa lañ doon nekk di defaree affaire mu ne bu mu doon tëj rek mu tourné ci la sentiré ni am na ku nekk ci ginnaawam di ko xool nu mu tourné waatee tak mu gis mère Thiaba yaay ji bu mu gisee loolu amul xel bu ñëw comme ça ñaawul njort ci la ne mais Thiaba loo fi def mère bi taxaw rek di rëy instant yooyu noonu tiitaange ci la ko jàppee mère bi ñëw rek romb ko ba dem mooy si côté lumière bi rek mu ne ko non heure dama doon xool rek te affaire yi ñoo ngi dox normal yaay ji trouvé affaire bi dafa xaw bizarre mère bi ci la demee yoon yaay nag bu mu delluwaatee seen kër automatiquement mu raconté lépp te gars yi nag mooy seen waa gaale surtout rakkam bu ndaw bi ci la ko expliqué mu ne Thiaba mii de am na lu mu lay fexeel yaay nag bëggul gëm loolu après rek mooy yaay ji ci la ko raconté lu mu doon dund temps yi yëpp gars yi ne ah saa yi jugal si lii moom nag abonné bi nee na yaay ji depuis bu nga ko xamee ba léegi ibaadu la dafa muuree tout ça moom ay affaire sëriñ takk waxu si dara loolu tax yaayam propre yaayam moo jug comment di dem si ay affaire moom nag à chaque fois daa doon bañ dina yaay ji ci la ko expliqué saa yi jugal si lii Thiaba mbaxte lañ ko xamee mais nit dafa lëndëm xamoo lu mu sañ ak lu mu mën a def ndaxte marché bi yow moom kese moo mun def loolu amul keneen ku la bëgg dàkk pour loolu ndax yéen ñaar kese yéen a fay jaay lekk dina après loolu yaay ji ci la demee continuer activité am di continuer di jaay waaye si jour yi si toog rek ci la commencé remarqué benn affaire bu doy waar à chaque fois bu toggee même goût bu mu doon am affaire nurootul sax gars yi clients yi commencé di kaas ñi naan bi ñu lekkee seen biir day métti te ñoom ñoo xam nañ ni yaay daa mun togg ci lañ ñëwee am na benn xaritam mécanicien la ñëw si moom mu ne saa yi yow heure yaa ngi bàyyi sa loxo de parce que yow sa lekk bi heure yi amatul même goût yaay ji ci la commencé di jaaxle mu ne affaire nu mu mën a demee noonu mu commencé di laajte mooy ni mu embauché mu ne xanaa da ngeen di si yokk lii ñoom ñëpp ñu ne maar bi duñ ko saar lal yaay ji ci la commencé di inquiété wu moment yooyu noonu beneen côté bi maanaam ci mère Thiaba clients yi dañoo gën a yokk nit yi bëri fees dell moom nag yaay ji comprendrewul ndaxte moom si côté am clients yi ñooy commencé di gën a wàññeeku te ma joxaat leen mooy beneen détail bu gën a importance au début presque daa nangoon client mère Thiaba yëpp moom nag bu mu gisee loolu mooy yaay ji à chaque fois daa doon ne mais Thiaba heure yërëm naa ko mu ne presque Thiaba mooy premier jour moom bu ñu tëjee presque kenn neew fa presque kenn mais ci quelques jours rek Thiaba récupéré waat client am yëpp moom nag affaire yi commencé di ko jaaxal mais mënu si dara moom maanaam yaay ji à chaque fois daa doon sarax ay taalibe bu xëy si suba si chaque jour am na moom même type de taalibe yu ko fay xaar chaque jour même xale yi la mu ne yaay ji à chaque fois da leen doon sarax soit mu jox leen xaalis wala mu jox leen lekk ça dépend daal ndaxte taalibe yooyu noonu xam nañu buñ ko gisee rek da leen di sarax nee na jour boobu noonu nag buy ñëwee si taalibe buñ ko gisee rek seen kanam dafa xaw a changé yaay ji sarax leen mais taalibe yi taxaw rek ci lañ ne mais yéen lan la taalibe benn taalibe si ñoom expliqué ko mu ne mère am na benn affaire bu ma bëgg wax mais bu ko wax kenn yaay nag affaire bi xaw ko jaaxal rek mu ne waxal lu ma ko wax kenn taalibe bi ci la ko ne démb si guddi fekkante ni côté mooy sa côté magasin laa tëddoon ci laa gis mère Thiaba di fa gas di suul fa benn affaire xaw ma yeneen comprendre nee na ci la gisee mère Thiaba gas suul benn affaire ci buntu mooy magasin mooy buntu restaurant bi yaay bu mu déggee loolu ci la xëccee taalibe bi mu ne ñu ànd nga wan ma fan la ndaxte lu mu wax dafa grave trop yaay ji ci la fa demee taalibe won ko exactement fan la mu gas mu sulli waaye lu mu gis du ko mës a faat ndaxte bu mu gasee ba sulli affaire bi ci la fa fekkee benn mbuus bu njul kooku ci biir am na lu fa nekk yaay ji ci la ko tijjee wante ci la fa fekkee ay wee karaw ak benn kayit bu ñu bind arabe automatiquement ci la tourné mooy si taalibe bi mu ne est-ce que wóor na la à 100% Thiaba nga gis taalibe bi waat ak diggante am yàlla yaay ji waxul dara encore une fois mu jël affaire bi lëmas ko dugal ko mooy si benn sac dem continuer liggéey abonné bi nag mu ngi expliqué mu ne journée boobu yëpp yaay ji nekkul gars yi sax dañ ko doon laaj yow lan la mais yaay ji comme si dafa déconnecté wu jour boobu noonu sax dafa ñibbi bàyyi fa rakam waaye bu mu ñëwaatee rek ci la expliqué lim mooy yaayam yaay ji ci la ko ne yow bul def dara kon que yow nga ne yow doo laal dara
bàyyi man naa si jóg moom ci la fa tëddee guddi soos noonu yëpp abonné bi encore une fois mu ne yaay ji nelawul ndaxte dafa doon gént lan la doon gént mère Thiaba taxaw si benn marmite comme si moom la fay dugal. gént bi dafa bizarre tellement que yaay ji ci la jógee commencé di yuux ñàkk tooy xeeb waa gàlle bi ci la ñuy ñëwee mu expliqué leen lu mu gént ñoom ñëpp heure comprendre nañu mère Thiaba jot na ko. lendemain bi yaay ji bu mu yeewoo rakam ci la ko ne yow lii de boo si jugul man maay dem ba si Thiaba wax ko lépp ndaxte kii nii am na lu mu dala bëgg a rey yaay ji instant yi noonu nekkatul ci la xamee ni forcément lii il faut mu waxu ko ci la jëlee ay ba dàllam dem ba si marché bi fekkante ni ñëpp a ngi fa mu fa eggee commencé di saaga mère Thiaba mu ne yow dëmm nga danga ma bëgg lekk aduna daa jar lii xanaa doo xalaat ñetti fanu bàmmeel mais mère Thiaba mu ngi taxaw rek comme si comprendre lu muy wax mu ne sama doom lan la loo wax ne instant yii noonu client yi fa nekk yëpp ñëpp jaaxle ñëpp a ngi xool mooy yaay ji instant yii noonu mu ngi mel ni comme dof mais mère bi mu ngi victimisé wu mu ne mais yow lan la heure yi xam naa ne da nga sonn rek heure jàppale leen ko yaay ji neen gars yi bu ñu ko laalee si la commencé di yuux moment yooyu noonu ci la gars yi yëpp ñëw jàppee ko yóbbu ko instant yii noonu rek la commettre benn erreur bu garaaw ndaxte même xaritam ñi nekk ko ci biir marché bi côté mère Thiaba la ñu far ndaxte nu mu def noonu gars yi nag dafa ëpp. abonné bi nag nee na instant yii noonu xale la woon mais gis na scène bi yëpp wante bu mu xoolee mère Thiaba mu ngi ree bu ndaw en plus mu jël benn morceau bu blanc comment raxas loxo bi te loxo yi takkuñu nee na instant yii noonu moom na la tourné mu dellu seen kër dem seeti yaayam yaay ji nag ci la feebar bu metti feebar bi da ko jàpp tellement que ba gars yi foogoon ni day dee ñu yóbbu ko hôpital mais dara gars yi hospitalisé ko enterré ko hôpital bi teg ko fa ay fan bu mu génnee lan la njëkk a wax nee na restaurant boobu noonu du mu fa delluwaat Thiaba na lekk marché bi mu ne loolu la abonné bi loolu la dégg carrément yaay ji wax ko mot pour mot yaayam tamit maanaam maaw ne ko lii de dëgg la bu fa delluwaat ndaxte ñii alal jaral na leen lu nekk mu ne yaay bu mu ñëwaatee depuis jour boobu noonu la bàyyi marché bi définitivement wante am na benn affaire bu ko jaaxal moment yooyu noonu à chaque fois mooy bu tëddee day gént comment di gént te à chaque fois mère Thiaba abonné bi nee na jamono jooju noonu dafa foogoon ni yaayam dina dof ndaxte affaire bi da ko jàpp trop yenn saa yi day taxaw di yuux di waxtu bu naan Thiaba bàyyi ma affaire bi jàpp ko trop yaayam ci la ko yóbbee si benn sëriñ forcé ko mais yaay ji bañ sëriñ bi noonu la ñëwee si biir gaale bi sëriñ bi nag lu mu ko wax leer na nee na yow marché boobu de boo fa desoon benn semaine kese da ngay faatu ndaxte kii liggéey bu mu la def dafa fort trop jamono ji jekkum na la yàlla rek moo la mun aar julli say juróomi waxtu nga def lépp lu yàlla santaane incha allah dina deñ te en plus bul mës a delluwaat mooy si marché bi maire boobu noonu am na lu mu àndaaleel te du ay nit kese sëñ bi bu mu waxee loolu ci la demee yaay yi nag loolu la yaay yi dafa bàyyoon marché bi su ko doon conseil boobu noonu jaru ko woon sax ci la fa toogee yaay ji ay fan après mu commencé retrouver mooy esprit am nànk yeneen restaurant bi mu ngi dox normalement mooy restaurant bu am dëkk mu commencé jógee foofu di xëy mais problème mooy restaurant bu nekk marché bi bien vrai que doxatul mais dafa fay avance maanaam ay weeri weer normalement moom moo ko moom looloo tax rakk ji toog mu ne est-ce que du looloo tax ba léegi ni affaire di la jàpp peut-être Thiaba daa jàpp ni yow jóge woo fa yaay ji ci la ne peut-être loolu la bu ñu xalaatee loolu yaay ji ci la ne léegi nag benn affaire mooy sës damay dem si Thiaba ma baalu ko ma wax ko clairement bàyyi naa marché fii dootuma fi mos a ñëwaat jour boobu noonu ñu xaar ba côté mooy heure Thiaba bu mu war a wàcc rakk ji ak yaay ji ñu dem directement bu ñu fa eggee tag Thiaba mu ngi taxaw fee ne mais bii pas à chaque fois dafa doon ree mais contrairement nag bii pas mu ñàngal bu mu gisee yaay ji ci la ñëwee comment di ko baalu di wax ak moom mais Thiaba mu ngi ñàngal rek ba si yàgg ci la commencé ree mu ne mën nga doon jéem a weere yaay yi rakk ci comprendre ñu rek Thiaba ci la ne yow boo fi desoon am nga lan moo la naroon dal lu daloon say morom avant yow rek yaay ji ci la ne lan moo daloon samay morom mu ne nga foog ne mooy marché bi lu tax ma nekk fii ay ati at man kese nga foog ne amuloon keneen ku sob ni yow rek jéegi saa ne den day tijji mooy restaurant yaay ji mu ngi fixé rek moom rakk ji Thiaba ci la leen ne yow boo fi desoon dama lay rey toogaale la yaay yi instant yii ci la ko ne mais Thiaba looy wax ni xanaa gëmoo yàlla xoolal say kàddu Thiaba ci la ko ne foofu ma de
boo fi desoon dama lay togg jaay la yaay ji ci la ko ne mais kon yow loo bëgg wax yow dëmm nga da ngay lekk nit da ngay jaay ay nit Caba ci la ko ne lu ma la mën a wax daal nga foog ne lu tax nit yëpp di ma toog parce que daa am lu bokk si ñoom lu may jaay yaay ji instant yooyu noonu dafa tiit tellement que ci la xëccee rakk ji yóbbu ko ñu génn dem seen yoon Caba neen ci la déggee Caba si ginnaawam di naan yéen boo leen fi desoon tuuti rek affaire daa doon gën a neex rek ñëwal leen kaa leen jaay mu ne nag comprendre attitude Caba boobu noonu ndaxte comme ni ma ko waxee depuis le début dafa yàgg nekk mère bu clean mère bu baax instant yi noonu comprendre lu mu doxalee yaay ji ci la delluwaatee léegi nag moom bu ñu expliqué loolu yëpp maam ji mooy maanaam yaayam mooy maamu abonné bi ci la ne yow léegi yow xaar rek dinaa si jóg noonu la demee ci ay sëriñ tout ça mais comme ni ma leen ko waxee yaayu abonné bi moom nee na ibaadu la moom du laal si affaire yooyu noonu bu mu ñëwaatee yaay ji mooy bu dem si ay mara seet tout ça ci la ñëwee mu ne xam nga gars yi lan lañ ma wax mu ne lan lañ la wax yaay ji ne ko sëriñ bi daf ma wax ni Caba lan moo tax liggéeyam bi fort ndaxte day jaay lu bokk si nit instant yi noonu ñoom ñu kenn comprendre ndaxte Caba waxoon na la lu mel noonu yaay ci la ne ci gàttal Caba soit day jaay yàpp nit mooy da koy boole foofu noonu wala deret nit lay boole ci lu muy jaay looloo tax liggéey bu mu la liggéey ni fort ba jot na ba mu jàpp la instant yi noonu ñoom ñëpp ci lañ tiitee moment yi exactement ci lañ leen interdire ñu dem mooy si marché bi ñëpp a bàyyi marché bi te ci lañ xamee ni Caba dafa dangereuse. léegi nag après loolu abonné bi ne affaire yi nii la demee Caba ba instant yii nii bu ñu nekkee mooy 2025 ba heure yi moom moo fa nekk te en plus ba heure yi waa marché bi yëpp si moom lañuy jënd yaay ji depuis bu mu dundee loolu ci la ko bàyyee carrément mu ne yaay ji nag instant yii nii am na yeneen restaurant yu bëri Caba yaakaaru ko dara mais ba léegi bu rombee si marché bi. am histoire bu mu dund boobu noonu lay xoolee marché bi à chaque fois bu séenee Caba nee na yaram bi day taw ndaxte xam na ni kii nii peut-être yàpp nit la nekk di jaay. fii gars yi histoire bi dina jeexee wax leen ma seen xalaat ci commentaire bi abonné bi histoire bu mu dund nii dafa doy waar ba ëpp yéen imagine leen mère boo nga xamante ni man loolu la de un daf may tiital nit koo xamante ni chaque jour day siiñ ndeketi am na lu nekk si moom ba loolu rek sans affaire liggéey sans affaire mooy jaay yàpp man loolu rek daf ma tiital nit koo xamante chaque jour moo lay ree mais bu la jekkoo dala koy def loolu rek tiital na ma mais léegi wax la ma loola xalaat ci commentaire yi ngeen jox ma mooy en plus histoire bi bëgg naa ñu waxtaanee ko mooy si groupe WhatsApp bi bëgg naa ñu waxtaanee ko ak ku mu envoyé histoire bi bëgg naa ñëw boo ñu waxtaanee ko loolu tax ñëw leen mooy si groupe WhatsApp bi ñu waxtaanee ko mu wax leen benn affaire ba mercredi chaque jour damay posté ba mercredi incha allah